xam moo jiitu jëf. allahu akbar. Sénégal bari na lu ñuy wax naan loolu du alquran. ñu ne yàlla soo demee ci alquran yàlla naan aarifuni qabla an ta'buduni de loolu du alquran waaye nag sens bu baax la mooy yàlla dañ ko war a xam. fa'lam annahu la ilaha illa allah. da ngay xam d'abord xam yàlla effectivement kan mooy yàlla. ñun Sénégal est-ce que dëgg-dëgg est-ce que réellement on a estimé Allah à sa juste valeur. est-ce que yàlla dëgg yàlla jox nañ ko gëddam. yàlla borom la du morom. effectivement xam kan la ñuy jaamu avant ñuy jaamu yàlla mais kan mooy yàlla d'abord. màggaayam yàlla boo xamee màggaayam am loo xamante ni mënuloo ko def. donc effectivement njariñ mooy que ni nit ki xam d'abord ndax lan mooy que ni avant ngay julli xam avant ngay woor xam mooy ndànk nag nit ki nag du xam lépp waaye chaque jour effet jéema la avancé nga xam ni yaa ngi for ndànk nag yaa ngi for tuut. bokk na ci njariñu xam-xam effectivement wala li tax ñu war a wut xam-xam mooy que ni avant ñuy jaamu yàlla ndax loolu moo tax yàlla binduñu mooy yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko mais nag nan lañ koy jaamoo loolu foog nga jàng. tey xool leen suñuy jaamu yàlla nuñ ci yokkee lu ci bokkul ak a bari suñuy jaamu yàlla dañ ci yokk yoo xamante ni yàlla teguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam teguñu ko ndax lan mooy nit ki tellement dañoo bëgg diine ñun koo gis mu def rek wala koo dégg rek nga jël déedéet faw nga jàng ku la wax lenn ci diine ne ko fan la ko yàlla wax loolu luñ la wax ne la lii def ko fan la ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam ndax moom rek la ñu yàlla assurel de ne bu ngeen ko toppee rek dem aljanna nee na ñëppay dem aljanna ba mu des ki bañ. ñu ne ko kan mooy ki bañ mu ne ki bañ mooy ki ma bañ a topp. yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. kon bokk na ci njariñu wut xam-xam également kan moo ñuy rappelé beneen importance wut xam-xamu diine. jëfe soo xamee nga góorgóorlu di jëfe ndax lan mën a bañ a bokk ci ñooñu yàlla di wax naan di tudd ci alquran loolu jikko naafeq yi lañ ko xamee ñoom xam nañ bu ñu nekkee ci nit ñi nag dinañu wone waaye nag ci biir bu ñu wéetee duñ ko jëfe seen pas-pas leerul pas-pas bu bon la ndax lu ñuy wone ci biti ak li nekk ci biir mooy nit ki bu xamee rek na góorgóorlu jëfe soo jàngee téere boobu ñuy woowee usulu salaasa li ñu lay njëkk a xamal mooy li ci war a njëkk mooy al ilmu après al ilmu xam-xam boo xamee après al amalu bihi nga jëfe ko boo ko jëfee après ad daawatu ilayhi mais nga propager ko dimbali aussi nit ñi mooy que ni nit ñi ñu bari xamuñu souvent ñu bari li manqué mooy nga wax ak ñoom kese waaye aussi bu ñuy wax ak nit ñi aussi nañu wax ak ñoom aussi ci respect mooy nit ki bul ko waar won ko di rëy ci kanam bul ko waar di ko won ni yaa ko gën bul ko waar ba pare di ko ñàkkloo kersa nit ki boo koy fàttali day ànd ak yërmande ndax suñu diine bi lépp yërmande la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ku ko ëppoon yërmande salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yàlla ba mu ñu koy taggal di ñu ko présenté fa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mooy yërmande kon ñu nit nañuy nekk ay nit ñoo xam ne foo dem nañu ànd ak yërmande respecté nit ñi donte ni nit ñi sax wala nit ki yéefar la booy waxtaan ak moom na ànd ak ci yërmande ci respect na am te aussi ñuy déglu il faut savoir écouter bañ a juger kenn ndax aljanna yàllaa ko moom de safara yàllaa ko moom wa ma ala rasuli illa al balaax ñun dañuy transmettre te nag bu ñuy transmettre aussi mooy que ni na ànd ak yërmande fa bima rahmatin min allahi linta lahum yàlla mu ne yonent bi sallam walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik nee na ci yërmande de boo taroon saxaaba yi dañ la fay bàyyi dem kon na ànd ak yërmande nit ki bu juumee na nga ko ànd ak moom ci yërmande des fois gis koo xamante ni amaana soxlawul sa wax ju bari kooku lu mu soxla mooy nga dimbali ko rek mu am lu mu lekk kii xiif na xiif boo xam ne mënoo ko wax xadis ba mu dégg mënoo ko wax aay ba mu dégg yaa ngi ak sa benn dëkkandoo xam nga ni sonn na saa yoo ñëwee naan kaan ragalal yàlla demal jàq ji ragalal kii te xam nga ni kii dafa xiif sonn na am na problème su feebaree amul lu muy yóbbu njabootam hôpital kooku des fois nga romb rek ni nii ci sutura am loo ko jox te yàlla rek a tax mu des entre yow ak moom ñetteel bi mooy yàlla rek
donc nit ñi nañ leen na ànd ak yërmande dal bu ñu jugé kenn bul bàkkaar xoolal say bàkkaar ñun ak ñoo bari suñuy bàkkaar seytaane nag lan lay def day inversé mbir mi nga naan xoolal diw gis nga boroom xam-xam bee gis nga boroom xam-xam bee subhanallah jël say tiyaaba di ko propagé di ko tas gis nga waa ji xoolal kii du dem jaamu ji yàlla xool ko mu nekk fii même ñi réer mooy nañ leen ànd ak yërmande dal doucement ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf naan yassiru wala tuassiru na ngeen def ndànk ak nit ñi ndànk yow xalaatal rek avant ngay nekk ci lii nan nga meloon avant mais am na ñu ci bari ñoo xam ne am na ay imam yoo xam ne tey avant ñenn ñi ay agresseur lañu amaana ñenn ñi peut-être ay dealer lañu woon peut-être fii sax xëy na duñ ci yooyu mais dem leen France subhanallah man des fois quand j'étais sur le minbar damay taxaw di xutba damay jékki-jékki gis benn waay mais damay kontaan doon naa joxe benn cours subhanallah à Bordeaux des fois am na ay jeunes mooy les jeunes de quartier am na ay jeunes dealers yi nga xamante ne ndeysaan dañ lay ñu ngi ci drogue bi mais ndeysaan comme dañ la bëgg nga nekk seen xarit des fois yaay football ak ñoom doo leen juger nga dem ndeysaan ba nekk say waay booy def cours diine dañuy ñëw des fois gis koo xam day ñëw dóor benn coupe boo xamante ni wot boo xamante ni te ñenn ñi amaana seen oto sax ñu ngi fa bàyyi ay gon ay pistolet mais petit à petit subhanallah dañuy dem ba tegu ci yoon bi suñu diine l'islam ak a rafet ak a neex billahi wallahi alazim waaye nag souvent ñu bari ci ñun malheureusement ñoom ñooy comportement bu ñaaw yow yaa ngi ne jullit nga da nga bëgg sunna waaye respecté wuloo sa yaay respecté wuloo sa papa subhanallah donte ni sa yaay du jullit donte ni sa papa du jullit tu leur dois du respect yow nga ne yow yonent bi ngay topp sallallahu alayhi wa sallam mais da nga nay yonent bi nayul sallallahu alayhi wa sallam dafa tàlli yow nga ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay topp yow mag dafa gis ñoo xamante ni subhanallah comportement bu ñuy am ci mag nga xoolal kii nitu bidaa yi waaw mais kan moo la ko digal kii mën na nekk sa papa kii toll na mën na nekk sa yaay ça du respect bul juger kenn nit ñi yërëm leen kon xam-xam boo ko amee day ànd ak sagesse ànd ak yërmande bokk na ci importance wut xam-xam ku koy wut yaa ngi ci yoonu aljanna te ñun ñëpp aljanna lañ bëgg man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ilal janna yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku déplacement bi jóge sa kër dox wala jël sa oto carburant wala dox ñëw ba ci jàkk ji yàlla rek tax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci yoonu aljanna allahu akbar thumma yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu nit ki génn di yaa ngi ci yoonu jihad fi sabilillah beneen bi ku génn di wuti xam-xam comme nuñ koy defee nii di foraatu ndànk nag ñun du ñu ay boroom xam-xam de boroom xam-xam yi macha allah ñu ngi aux alentours ñi fi toog am na amaana ay boroom xam-xam yu bari yu toog nii ñun dañuy jottali ndànk-ndànk en fonction suñu niveau li ñu xamul moo gën a bari loolu lu ñu xam suñu demee tamit je l'ai toujours dit en France ci minbar laa taxaw man leen je prends le micro dinaa wax devant des milliers de personnes su ngeen demee ba dégg sama kàddu ma wax ci lenn loo xamante ni juuyoo na ak lu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam jox naa leen feu vert ñëw leen corriger ma te yàlla rek a tax fii sabilillah bu ma kenn seytaan bu déggee ma wax erreur ñëw leen fii sabilillah ngeen ne ma imam fii de erreur la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lii la jàngale ngeen ñëw fii sabilillah waaye nag na ngeen ñëw aussi ànd ak yar kuy wut xam-xam malaaka yi dañ lay ñaanal allahu akbar malaaka yi laa yansuuna allaha ma amarahum malaaka yi du ñu mooy yàlla t'imagine nga génn sa kër di ñëw ci jàkk ji wut de rek bëgg a déglu rek yàlla nee na yonent sansam nee na yonent bi sansam nee na malaaka yi ñu ngi lay ñaanal allahu akbar kuy génn di wut xam-xam te yàlla rek tax non seulement malaaka yi dañ lay ñaanal yonent bi sansam nee na lépp lay ñaanal xatta al xiitaan allahu akbar même jën yi ci ndox ci géej dañ lay ñaanal allahu akbar kuy génn di wut xam-xam moo tax jumaa yi nañuy ubbi suñu jumaa yi képp ku am kàddu ci jàq bu mën a doon képp ku am kàddu ci jàq wala ci association diine
nañuy wax responsable yi ne leen nañuy def ay cours jàngal nit ñi diine. nit ñi dañoo réere diine, jàngal nit ñi jumaa yi nañuy wax nit ñi des fois tu as envie de pleurer, wallahi des fois da ngay ñëw ci yenn jumaa julli da nga naan mais c'est triste. jumaa boo xam ne subhanallah discours bi yëpp en arabe la, ngay wax ak ay sénégalais ay wolof kenn xamul loo wax, mais loolu ban sens la? wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. yonent sallam nee na yonent buñ mës a yónni, ndax amaana la responsabilité dañ ko yónni ci xeetam, mais ci làkk bu xeetam dégg, ndax kat yawmal qiyaama li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusul, nit ñi bañ a am benn excuse ca yàlla. kon mbokk yi loolu am solo la, nañ ci bàyyi xel. bokk na ci importance wut xam-xam, jàng xam-xam ba pare di ko jàngale. soo xamee nga dem góorgóorlu am yow it am ñoo ko xamal. loolu tiyaaba yi day mën nga ci am sadaqa jaariya. fàttali ko leen nit ki bu génnee àdduna jëfam yëpp day arrêté ba mu des ci ñaata mbir. ida mata al insan inqata amaluhu illa min, ci ñett yi ban ak ban la? exemple tabax juma ci la bokk. waaw mooy nga bàyyi benn jëf ju baax, moo xam da nga tabax juma, képp ku fa sujjóot yow sa compte ñu ngi la ciy defal ay tiyaaba yooyu fekk yowmal qiyaama. mooy jëf ju baax wala doom ju baax. ndeysaan doom ju baax nag ñu ngi koy tàmmalee ca soxna su baax. soo bëggee doom ju baax aussi na nga avant doom ji na nga daw gaaw wuti ji soxna su baax, soxna su am kersa, soxna su ragal yàlla. ndax kat njaboot gi xam nga lu tax doom baax am solo, mooy boo génnee àdduna amaana ñëpp fàtte la, mais sa doom xëy na du la fàtte, waaye nag na fekk doom bu xam diine. ndax doom bu xam diine moom mooy dellu ne yàlla dina waxoon na ma ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana. yàlla nee na ngeen ma jaamu man kese, waaye nag seen wayjur, allahu akbar, say wayjur donte ni duñu ay julit. wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. say wayjur buñ la nee na nga mooy yàlla doo mooy yàlla, waaye nag wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa. say wayjur ndànk-ndànk. kon bokk na ci tiyaaba également donc nit ki bu génnee àdduna mooy mu bàyyi woon ci ginnaam xam-xam, ilmun yuntafa bi, xam-xam boo xamante ni nit ñi dañ ciy macha allah dañ ciy gindeeku. bokk na ci loolu mooy nit ki loo xam astuut nga jàngal ko sa njaboot, say xarit, koo mën a dimbali rek nga dimbali ko. ndax kat la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan, yàlla nga jaarale ci yow ba nga kenn rek jub yowmal qiyaama, tiyaaba yo yàlla rek a xam ne mu toll. kon mbokk yi, kon suñu dars bi insha allah taala dinañ ci dem ndànk-ndànk xool bàkkaar yi nga xamante ni moom la ñu tuddee alkabair. lu Abdullah ibn Abbas wax mu ne bàkkaar yu rëy yi bari na bariwaay boo xamante ni jullit bu nekk war na moytu, war na fexe xam ko waaye moytu ko. Xudayfa saxaaba bi ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu sahabati ajmain da doon wax kaana annaasu yasaluuna annabi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi dañ daan laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ci lu baax, man ma ko daan laaj ci safaan ba. ndax lan mooy que ni ragalat daanu mooy que ni ci safaan mooy ci ay bàkkaar. kon mbokk yi ñaata minute moo des noonu? 26 des na waaye. donc diggante timis ak gee bi comme dafa gaaw, moo tax tey ñu def benn introduction bu gàtt rek insha allah taala ngir gën ñoo ñaaxaat ñun ñëpp, waaye ñu xam ni ma koy daanelee avant dernier point, li tax ñu war a jàng suñu diine mooy ndax kat ñu mën a jaamu yàlla comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. sinon rek nit ki day perte. amul nag lu gën a triste kee caaxaan, moom caaxaan xamee nañ ko caaxaan, mais yow nga ne yaa ngi jaamu yàlla, sa julli lu ñuy bari, sa koor lu muy bari, subhanallah, jaamu yàlla yi nga sonn ci ñëw yowmal qiyaama nga bokk ci ñooñu jàpp ni ndeysaan ñoom aljanna lañ jëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis malaaka yi di leen baare naan leen dellu leen. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne waa ñoo ñal lañ,
ñu ne ñii ñooy ñoo xamante ni baddalu wa ghayyaru mooy ñoo xamante ni la yàlla joxoon ak la nga jàngale woon ñoom doyu leen ñoom dañoo jël soppi ci changé ci yokku ci lu ci bokkul wàññi ci lu ci bokk mooy defaat beneen façon nee na yonent sa sallam ne fa bu'dan ñooñu ñu delloowaat leen yóbbu leen safara yàlla nañ ci yàlla musal loolu nag mooy perte dëgg mooy nit ki espérer loolu mooy lan mooy bidaa soo amee xam-xam jàng diine di nga xam lan moom mooy bidaa ndax bidaa mooy loo xamante ni ndeysaan ci turu diine lañ ko def des fois nga gis mbir yu bari ndeysaan ba suñuy julli des fois nga gis ci ay mbir yoo xamante ni subhanallah des fois da ngay xam ni ñu bari xamuñu moom moo tax ñu koy def ñu bari des fois ci ay shirk te nag boo xamee boo jàngee sa diine di nga sori shirk ndax kat shirk bi lu tax shirk mooy bokkaale mooy li yàlla moom ñu jox ko keneen wala leneen li yàlla moom ñu xaaj ko jël lenn li jox ko keneen wala leneen jël leneen jox ko yàlla c'est-à-dire li yàlla moom yàlla rek a ko moom léegi nag bu dee am nga xam-xam di nga xam ni lii yàllaa ko moom nga jox ko yàlla lii kii moo ko moom mën nga ko jox waaye bu dee amuloo xam-xam bu lay niital muy leer boobu noonu finalement ci lan ngay tombe mooy da ngay jaxase ba daanu ci bokkaale te nag képp ku dee ci bokkaale mbokk yi bokkaale moo tax képp ku am xarit am mbokk am wéyjur am doom am dëkkandoo boo xamante ni mu ngi ci bàkkaar yi waaye rawatina bokkaale na góorgóorlu lu mu mën dimbali ko avant dee di ñëw mu génn ci loolu yàlla nee na innahu man yushrik billah képp ku bokkaale yàlla te dee fekk la ci bokkaale ba ngay dee fekk deewaale nga bokkaale innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna moom xaraam na ci yow subhanallah doo dugg aljanna fan la jëm wa mawaahu naar safara lay dem leneen li mooy soo duggee safara doo génn safara ba faw abadan daiman yaa ngi biir safara subhanallah loo mës a jëf ci lu baax subhanallah dañ koy perte lii nag mooy perte dëgg-dëgg safara dafa metti yàlla nañu yàlla musal ci safara kon nañu jàng suñu diine ma koy daanelee di wax naan nit ki bu amee yéene bu sell li weesu na ni ñëpp suñu passé am na lu ci noir am na lu ci blanc am na lu ci weex xëy na mais jëlal intention bu set ni insha allahu taala bés ni ki tey bu dee jëluloo woon yéene boobu na nga renouveler waat yéene bi nga ne bés ni ki tey fas yéene naa jàng sama diine ndax mën a jaamu yàlla ni mu waree kenn xamul est-ce que suba dinañu fi fekk est-ce que ginnaaw suba est-ce que 1 an est-ce que 2 ans bu yàlla jëlee sa bakkan entre temps yàlla booleel ci mu yërëm dugal leen aljanna yàlla na yàlla nangul ñu ok Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله mbokk yi incha allah dañuy arrêté fii rek di ñaan borom bi subhanahu wa taala dars bi yàlla na yàlla dimbali ñu ak yeneen dars yàlla boole ñu ñun ñëpp ci ñi nga xamante ni da leen di nangul yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yàlla may ñu mujj bu rafet yàlla may ñu mujj bu rafet vraiment mbokk yi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp di leen
di leen ñaanal mais di sàkku ci ku nekk aussi ñaan ñu bañ a fàttante si ñaan ñi feebar bu ñu leen fàtte am nañu ay mbokk yu bari yu feebar yu nekk ci hôpitaux yi ñi nekk ci kër yi am na sax ñuy doxantoog moom bay ñëw ci jumaa ji yal na yàlla saafara leen feebar yu ñu xam ak yu ñu xamul feebar yu laal suñu yaram waaye rawatina feebar yu laal mooy suñu xol wala boog suñuy ngëm waaye ñi nekk ci ay situation yu jafe yal na yàlla génne leen ci ñi amul liggéey yal na yàlla may leen liggéey def ci barke ñi am yal na yàlla gën ko barkeel ñi am soxna yal na yàlla barkeel seen sëy ak ñi am ay borom kër waaye ñi amul yal na yàlla may leen waaye may leen njaboot yu barkeel jumaa ji yàlla borom subhaanahu wa taala teg ci loxoom yàlla génnee ci jumaa ji ay xufaaz yàlla génnee ci jumaa ji ay ulama yàlla génnee ci jumaa ji ay muttaqiin yàlla génnee ci jumaa ji ay xaritam ñoo xamante ni lenn rek moo leen di ñor moom mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala kenn xamul ñaataa ko dese ci dundam waaye li ñu dese yàlla nañ borom subhanahu wa taala sàmm ba seytaane du ñu mën yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ñu waaye sàmmul ñu suñuy njaboot ndax amaana sax ñun xëy na benn tànk xaw na rëcc beneen bi xëy na la ñuy jéem a xeex di xool waaye suñu doom yi ci lan la ñuy buññee lu ñuy fekk ak jamono ji nu mel tey ak jamono ji nu mel tey suñu doom yi est-ce que dinañ bëgg jàq suñu doom yi est-ce que dinañ am mooy que ni kersa suñu doom yi ainsi de suite yal na yàlla sàmmal ñu suñu njaboot yi yal na yàlla sàmmal ñu suñu njaboot yi yal nañu yàlla boole ci ay xaritam yal nañu yàlla boole ci ay xaritam yàlla borom bi subhanahu wa taala def ñu dëgg-dëgg almuwaxiduun waaye def ñu dëgg-dëgg ay nit ñoo xamante ni alquran ak sunna ala fahmi sahaba wa salaf moo leen di ñor allahumma inna nasaluka bi asmaika alxusna wa sifatika alula ya man la taxuduhu sinatun wala nawm wala yujizuhu shay'un fi al-ardi wala fi as-sama ya man amruhu ba'da al-kafi wan-nun ya man qala wa qawluhu al-haqqu ud'uni astajib lakum ya arhamar rahimin rabbal alamin allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya man la yujizuhu shay'un fi al-ardi wala fi as-sama allahumma innaka antal ghaniy wa nahnu al-fuqara allahumma innaka antal qawiy wa nahnu ad-du'afa ربنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نسألك الإخلاص اللهم إنا نسألك الإخلاص ومتابعة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم في الأقوال والأعمال الظاهرة الباطنة وحسن الخاتمة وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد الذي صليت عليه قبل أن يصلي عليه أحد من العالمين وشرفت الصلاة بالصلاة عليه فأسعدت من صلى عليه من المخلوقين وأرسلته رحمة للعالمين اللهم اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين وبيديه الكريمتين الشريفتين من الشاربين وبسنته من المتبعين العاملين المتمسكين ولا تحل بيننا وبينه يوم الدين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله فيكم بارك.